jam dana profiter ci sen antenne bi pour ñaan xalé yi ñu déllu jangii université président la bi fi nek mag la mën na leen jox ñi fi nekkon joggé nañ fi mom dana fi joggé mais ñi fi nek ngak buñ fi joggé ñom buñu jangul ku yor rew mi ëlëk sen mam sen papa may wax ci souf sen ay waju di len ñaan ngir jimmi resol nañu delu nu jangi ñu war jangalé nañu jangalé nguur gi li ciiram naka def yoyu ñetti patch buñ ko bayé rek jamm am li ci dess nak muñ la ndax dara xeyul soti te yalla dafa prévaron li yépp motax mu def ci alcorane inna allaha masabirin muñal waye bu muñ pour ma samba wala ma dem ngiñal muñal pour maulana azwajal.